boo xoolee chiffre Macky Sall nag dafay tolloog 6 Ousmane Sonko tolloog 4 te foo fekk 4 ala kulli xaalin mooy nat 6. loolu sabab mandarga la ci mandarga la moo xam ne wane na kon not gis Ousmane Sonko nat Macky Sall ci wàllu baatin tax na mbir mi demee nii. li Sénégal yëpp di ñaan mooy ñaan jàmm nag ci la lépp xaj luñ ci xool ci yooyu mbir ba gis ne lii moo mën a indi jàmm daal. mën nañ koo indi ak lu mën a doon ndax lu dul jàmm moo ko gën. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jàngeen jëf ci teewlu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara comme ni ñu ko baaxoo defee saa bu nekk rek di seet yi borom xam-xam yi tey ñu seet si jàmbaar borom xam-xam di sëtub Serigne Touba di Serigne Cheikhouna. xam naa buñ duggee ba ci biir di ngeen xam ne jàmbar dëgg moo nekk nii xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi ak li nga xam ne jamono ji moo di tolluwaayu réew mi kon sëñ bi mën nga nuyoog mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ñaan seen bi suñu borom yokk ko bu baax a baax te it di am kontaante bu baax ci toog ci seen kanam di waxtaan ak yéen ci wàllu xam-xam ndax fi réew mi toll nii fi ne xam-xam day loo xam ne moo ëmb lépp moo tënk lépp ba tax na kon dañu am kontaante bu baax a baax ci di jàkkaarloo yéen ngir waxtaan ak yéen ci xam-xam ak tolluwaay réew mi. macha allah Serigne Cheikhouna ginnaaw ba nga nuyoo ba pare kàddu yi rafet na lool. xam naa nañu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi ak jamono ji tolluwaay réew mi jamono ji réew mi jaxasoo na lool jàppal bàyyil Ousmane Sonko Macky Sall. ñi nga xam ne ñoo fare ca Pastef nee nañ dañuy amal la nga xam ne moo di investir foofee ca Guédiawaye ni ki suba la 15. ngir investir seen candidat mu di Ousmane Sonko waaye préfet bu Ndakaaru nee na. gouverneur de Dakar nee na moom loolee du ko nangu daal du ko autorisé loolee loo cay wax ndax dañ leen war a bàyyi ñu def maanaam seen meeting ci jàmm wala dañ leen war a tere ndax day jur coow. waaw bu dee nag ci wàllu politique dama ci indi ci sama xam-xam tuuti rek bañ a xuus ci wàllu politique tuuti ndax du sama demin waaye li ma ci indi mooy ci diggante Macky Sall ak Sonko damay indi ci seen diggante seen rawaan maanaam seen tabi'a ci wàllu xam-xam nga xam ne lépp dafay tënku ci asraar bi ci njëkk mooy boo xoolee ñi xam asraar boo xoolee biddiwu Macky Sall dafay nekk naari yu boobu Sonko nekk xawaa yu te ñaari biddiw yooyu fuñ jaxasoo rek daanaka aw ay du fa jug ndax sawara ngelaw moom fuñ jaxasoo rek ñaari aw ay du fa jug waaye nag may joxe foofu benn xam-xam te képp ku mën asraar bu ko neexee mën na koo xoolal boppam mooy ci buntub xaalib ak maxluub ndax boo demee ci borom téer yi dañ lay wax ne boo fekkee xaalibu maxlub fii ba abadan xaalib day nekk xaalib maxlub di nekk maxlub boo xoolee turu Macky Sall ak turu Sonko nag ci buntub xaalib ak maxlub da ngay fekk Sonko mooy ndot Macky Sall maanaam da ngay fekk chiffre bi war a jàpp Ousmane Sonko mooy ndot Macky Sall di maxlub comme ni ma lay misaal yonent yàlla Moussa ak Firawna seen jamono ba tey ji boo ko calculé wàcc ko da ngay fekk Moussa mooy nat Firawna boo xoolee chiffre Macky Sall nag dafay tolloog 6 Ousmane Sonko tolloog 4 te foo fekk 4 ala kulli xaalin mooy nat 6 kon nag loolu sabab mandarga la ci mandarga la moo xam ne wane na kon not gis Ousmane Sonko nat Macky Sall ci wàllu baatin tax na mbir mi demee nii yiñ koy fexee lépp mu demee nii loolu nag laa mën a joxe seen diggante ci wàllu xam-xam te li may wax nii ku mën asaraar rek bu la neexee nga vérifier du soriwul waaye nag am maa nag dugg ci yenn yooyu moom du sama demin. maanaam suñu Cheikhouna jamono ji tolluwaayu réew mi ku nekk war na caa àddu. maanaam ku nekk ci réew mi nekk ab citoyen war naa àddu ci li nga xam ne jamono ji mi ngi xew parce que maanaam jàmm su amee maanaam ñëpp koy bokk bu fin na amee tamit ñëpp koy bokk. tax ñu laaj la ci loolee nga xam ne jamono ji ñu ngi wax ne Ousmane Sonko kon mënul nekk candidat Macky Sall nee na Ousmane Sonko du nekk candidat. waaw loolu de moom liñ ciy wax mooy li Sénégal yëpp di ñaan mooy ñaan jàmm nag ci la lépp xaj luñ ci xool ci yooyu mbir ba gis ne lii moo mën a indi jàmm daal
mën nañ koo indi ak lu mën a doon ndax lu dul jàmm moo ko gën. li nga wax nag dëgg la ndax yonent bi ko wax ci xadis képp koy gis aw ay wu ñëw war ngaa sol say dàll taxaw ca ba ay woo doodu agsi nag. joxewoon nañ fi nag ay ñaan yoo xam ne bu ñu ko dee ñaan suñu borom mën naa def réew mi dal jàmm macha allah am na ñu woo ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ko doon def ñu ngi leen cee sant di leen gërëm waaye bu ñu ko dee continuer di ko def suñu borom mën naa indi jàmm ci réew mi. ndax jàpp nga ne Ousmane Sonko mu nekkul candidat maanaam réew mi dana jur fin dana fi am fin dana am ci réew mi. waaw côté googu nag moom bu nekk candidat ndax yooyu du sama fort ndax sama mbir du wàllu politique. waaye daal li may ñaan daal moom bu fekkee bàyyi ko moo tax réew mi mën a am jàmm maa ngi ñaan ci ñi nga xam ne ñoo ko war a bàyyi ñu bàyyi ko mu dem ndax lu dul jàmm rek moo ko gën. côté googu daal moom loolu laa ciy wax. bismillah waaw sëñ bi kàddu yi rafet na lool. tabaarkalla xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne jamono ji maanaam jamono ji ñu bëri soxla nañ ko. ñu bëri yittewoo nañ ko. te yow ngay Sëriñ Tuubaa nekk koo xam ne yàlla may na la ci loolee nga cay yëngu. xam naa jamono ji du ñàkk ñoo xam ne dinañ bëgg ku leen seetal wala ku leen ñaanal surtout seet ndax bari na ñoo xam ne ñi ngi wax ni mën nañoo seet te mënuñoo seet. Sëriñ Cheikhouna maanaam bëgg nañ nga baaxee ñi nga xam ne ñoo seetaan seen bii di 5M TV Sénégal li nga xam ne moo di wàllum seet ak yow booy seet nan nga koy defee. waaw seet day mbir moo xam ne mbir mu yaatu la moo xam ne ku nekk da nga koy jaaree. waaye ci ñeenti anam rek laa ci joxe ba noppi xaw cee xóotal ñi xam asrar mooy yi nga xam ne mooy tabia doomu aadama suñ borom daf koo bindee ci ban maanaam wa bada a xalqal insaana mi ngi tiin bi mu koy bind ban bi mu ko bindeel dafa ànd ak ndox moo tax natiiru doomu aadama ndox da ciy bokk mënut a tàggali ko moom. ba noppi tamit ba ko suñ borom i bindee ba def ko doomu aadama wàcc ko ci àdduna daf ko booleeg ngelaw maanaam ci ngelaw li lay dund bu yàlla xëyoon téye jaww ji ngelaw lu fi nekk pour ñu mën koo noyyi ñëppay faatu. ba tey lenn ci sawara doomu aadama mënu koo ñàkk jëfandikoo saa bu xëy nit ki dana jëfandikoo loo xam ne jaaran ci sawara moo tax ñeenti tabian yooyu mooy natahama naari yu turaabi yu hawa yu maayu doomu aadama mënu cee génn benn. daf cee am nag ku ci nekk ci doomu aadama yi am na ci boo xam ne boobu mu ëpp ci yow waaw moo nat ci yow moo tax ñu naan kii naari yu la ñu naan kii turaab yu la ñu naan kii hawa yu la ñu naan kii maayu la. ci tabian yooyu nag ci la ñuy sukkandikoo ba mën a xoolal nit ki teg ko nag ci fukki buntu ak juróom yi nga xam ne mooy dox ci ramlu loolu nag di xam-xam bu leer di asrar bu fi yàgg boo xam ne mag ñi daan nañ ko def. ba tey ci buntu yooyu dama ciy leeral tuuti bu fekkee koo xam ne naari yu la ko nit la koo xam ne ku naqari deret lay doon ku mën a siitu ci mbir koo xam ne bu jàppee du bàyyi ku gaaw a tàng lay doon itam ku gaaw a sedd. bu ma ko toppee noonu nag nu mu amee ci naar yu doonu lay amee ci turaab yu hawa yu maayu ba ni mu jeexee dama ci bañ a xóotal ngir di jël waxtu bi waaye bu ci nekk daal am na ci lu muy def kuñ ci war a ñaanal am na luñ ci war a ñaanal bu ci nekk ci ñeenti rawaane yi am na ay xaatim yoo xam ne mooy xaatimu boppam nga xam ne buñ ko doon def ca la jaar pour ñaanal la ca sa mbir mën a baax. macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na kon mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu te yittewoo ci wàllum seet man ngeen jokkoo ak Serigne Cheikhouna ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché noonu ci li nga xam ne moo di écran bi. xam naa duñu guddal dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum rawxaan nga baaxe ko itam ñi nga xam ne ñooy seetaan. waaw ba tey ci rawxaan mooy li nga xam ne mooy ànd ak doomu aadama bi di dundandoo ak moom ba tey mën nañ koo génne ci tabian yi ma njëkk a tudd léegi nii. rawxaan doomu aadama mooy tax nit ki da ngay gis ci lenn ci nit ñi dañuy am rawxaanu ndox moo tax jékki-jékki jug def bërit da leen a jafe lool dañuy bëri lool lu ñuy tàyyel gaaw a réussir ci mbir tamit daf leen di jafe lool dañuy bëri ay nelaw jékki-jékki jug def dara rek daf leen di jafe lool. dangay gis nit ñoo xam ne seeni rawaan mooy safara mooy li mu tudd léegi dangay gis nit ñoo xam ne dañuy am xadar dañuy naqari deret fu ñu nekk dañuy am bruit yooyu mooy sawara. nit ki nag saa bu nekkee ci boobu xaal pour seytaane mën ko dugg lu yomb la lool ndax seytaane nit ki saa bu meree rek wala bu gaawee mer rek day bëri lu mu koy dugg loolu fa tabarakallahu. bu fekkee ci wàllu rawaxaan tamit nit koo xam ne rawaxaanam mooy ngelaw moom it day nekk nit koo xam ne ku xamadi lay doon dafay nekk nit koo xam ne ku yëgadi ku texeet koo xam ne du xam waxin mën naa wax loo xam du rëy waaye du ko yëg sax ngir ak ñàkk ak xamideem
loolu nag ci wàllu rawxaan la. rawxaan nag dafa xaw a niroog jinne, ndax olof am lu ñuy wax rab moom damay wax ne olof a ko tuddee rab waaye amul. li am mooy jinne nag am na ñetti façon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko jàngale. benn façon bi mooy dëkk ci géej ga, benn bi mooy dëkk ci jéeri ji, benn bi mooy nekk ci nature bi maanaam ci air bi. am na ci boo xam nag dafay dugg ci doomu aadama di dundandoo ak moom la ñuy wax rab. da ngay gis ñii mu leen di def yenn saa yi ñuy xëy wala ñu tàggale ko seen sogo, yenn saa yi sax da ngay gis ñoo xam ne dafa yóbbu seen xel. wala nga gis ñoo xam ne yéen àndal da leen yóbbee ñuy gént lu bëree bëri, surtout di gént ci lu wàllu sëy, wala ñuy gént di jaxasoo, wala ñuy gént di gént yu métti yu bisaar yoo xam ne dafay métti. mandarga yi ay mandarga la ci yoo xam ne képp ko gis ci moom rek jàppale rawxaan boobu mooy jinne dugg na la waaw. macha allah Serigne Cheikhouna kàddu yi rafet na li nga leeral ci wàllum rawxaan boobu rafet na lool macha allah. bu ko defee ñi nga xam ne ñooy teewlu rek képp koo xam ne daal yittewoo nga ci loolee nga jokkoo ak Serigne Cheikhouna Mbacké nekk koo xam ne dëgg yàlla jàmbaar la di sëtu Serigne Touba. sëñ bi jamono ji maanaam bëri na ñoo xam ne nee nañ dañuy saafara wàllu kàttan. jamono ji foo tourné yaa ngay gis koo xam ne mi ngay wax ne am na garab guy saafara wàllu kàttan. yow nga ne am nga ko ndax mën nga ko baaxee ñi nga xam ne ñooy seetaan su ko defee ñu mën ca jariñu. waaw mënees na leen koo baaxee ndax xam-xam moom nit waree si koo nëbbu, surtout xam-xam boo xam ne dafay jëriñ nit ñi. ndax lii ma ci indi mooy moom la ñuy tuddee kàddu kër gi. moom la ñuy tuddee kàddu kër gi di garab goo xam ne liñ ko booleel lépp lu am solo la loo xam ne dara raxu ko loo xam ne mën naa indi nit ki ay jafe-jafe. te yemul képp ci di faj néew kàttan waaye bëri na lu muy def ci nit ki lool. damay bañ a lim muy jël waxtu wi. waaye bëri na lu muy def ci nit ki lool. ay wàllu bët yu lëndëm yëpp daf koy dindi. ak tànk yu metti ak yeneen estomac ba ci yeneen ak yeneen yëpp daf koy dindi. ci wàllu néew kàttan googu sax dafa cee bëri ay façon ndax da cee am nit ñoo xam ne néew kàttan gi néew kàttan mooy dañuy gaaw a àgg. loolu nag garab gi ku ko bëgg da ngay def traitement bi bu ko xas yi def li des sa ngir dund suñu borom mën na la dimbali ba loolu dootoo ko jàmbatati. bu ñaareel bi tamit danañ gis nit ñoo xam ne mën nañoo di sëy waaye dañuy ñàkk ndox maanaam dañuy ñàkk mandiyu. loolu it kum daal garab gi tamit fa tabarakallahu yàlla ma def na ci saafara goo xam ne wa shifaa'un lima fi sudur maanaam dafay saafara loolu lépp fa tabarakallahu waaw. ba tey ci wàllu garab googu tamit am na ci ñoo xam ne tamit saa buñ kiyee ba noppi rek daanaka duñ mën a defar dara ngir dañu sonn. yooyu tamit garab gi mën na koo def. garab gi daal képp ku ko jëfandikoo ci anam gi nga ko war a jëfandikoo ba mu jeex suñu borom jafe-jafe boobu mën na la koo dindil. incha allah wa tabarakallah. macha allah Serigne Cheikhouna macha allah kàddu yi rafet na. defee yéen ñi nga xam ne yéen a teewlu itam ku ci teewoo ci loolee rek mën nga jokkoo ak Serigne Cheikhouna ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché noonu. nga jokkoo moom rek sa aajo daal di faju. Serigne Cheikhouna xam naa bi ñuy jeexale sax ndax temps bi jamono ji dañoo xoj mu di wàllum rab. ndax rab jamono ji bëri na ñoo xam ne daf leen sonal. su ko defee nga baaxee ko ñi nga xam ne ñoo leen seetaan. waaw rab moom laa doon tudd foofu léegi mooy jinne. daf see bëri comme li ma doon wax léegi mooy nature li topp nit. te mooy jinne daf see bëri yoo xam ne dafa mën a sonal doomu aadama nag koo gis muy dox rek ñaare amee na ko. ñi daf leen di merloo waxtu wu nekk. ñii am na ci nit ñoo xam ne surtout waxtu yi buñ julee takkusaan ba noppi jëm timis seen bopp dafay metti di tàng ñu tàyyel loolu li ci ëpp rab da koy def mooy jinne. am na ci nit ñoo xam ne tamit dañuy jékki-jékki di kumute goo xam du dañ mukk même buñ doon liggéey sax duñ ci gis seen bopp. loolu tamit mandarga la moo xam ne jinne dana ko def ci nit. da nga gis ñoo xam ne tamit dañuy gént di sëy lu bëree bëri day am ci góor day am ci jigéen même loolu sax rab da koy def ci nit. da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy nekk ci seen néegu sëy am jafe-jafe am doom loolu li koy waral mooy rab yi dañuy placé woo ci foo xam ne saa buñ sëyeeg seen borom kër ba noppi dañuy daal di tuur mani yu ba nga xam ne la tax nit ki war a mën a doon doomu aadama du àgg foofa. yii yëpp ay xel la ci ay mandarga yoo xam ne jinne yi danañ dugg ci biir nit ñi di leen ko yàqal. waaw te képp koo xam ne gis nga ko ci yow boo ci gisee benn rek dafa jóg mën naa dem ba yàqalaat la beneen. loolu nag saafara yi ñu koy saafara yomb na lool ñu koy saafara ci sóoratul jinni di yoon bu gàtt boo xam ne ku ko def même bu la rab jàppoon jinne jàppoon ba def loola sax suñ borom mën naa def nga tane ci loola incha allah
waaw. Serigne Cheikhouna ndax maanaam jamono ji li nga xam ne jamono ji ndaw yi yitte woon nañ ko mu di wàllum tukki. ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ay kayit mais amuñu ay kayit. xam naa dañ ko si ñambaas rek parce que am na si ñoo xam ne xëy na dinañ ko ittewoo. ndax buñ amee occasion jàkkaarloo ak yow. nga nekk sëtu Serigne Touba. faaw ñu laaj la ci loolee mu di wàllum kayit maanaam ku bëgg a tukki ay kayit daal koy xaw a jafe ak yooyu noonu ba xam yooyu dañ ciy ñaan. waaw loolu tamit lu am solo la. ndax fii ne yor xaalis sax taxut a tukki. yor xaalis ci sa compte taxut a tukki. tukki dafa am ay mandarga yoo xam ne wala ay yoon yoo xam nit ki bu ci jaaree suñu borom mën na ko jàppandalal. am na aay bu ñu wax boo xam ne sax dama koy maye te képp ku ko bëgg itam dama la koy may mooy summa sabila yassarahu képp ku ko bind 700 mooy juróom-ñaar téeméer nga bind ko ci kayit nga wut réew ma nga bëgg a dem nga wut seen xaalis nga def ko ca ak réew mi nga nekk nga wut ci seen xaalis wala seeni kayit wi tax nga mën a dem maanaam lu mel ne sa carte d'identité nga boole ko ca boo ko songoo incha allah balaa am ab diir yoonub tukki bu gaaw daan lay bett ba tey ci loolu ci lay boolewaal tamit képp koo xam ne am nga aajo bu la jaaxal ak lu mën doon aajo bii sax mën na xalwa dama koy mayewaale képp ku bëgg daal sa yàlla faj si aajo bu la neexee nga def ko boo ko defee incha allahu yàlla dana faj si aajo mooy da ngay bàyyi ba guddi gi xaaj ci ñetteelu xaaj bi nga jóg ci nga julli ñaari rakaa bu njëkk bi da ngay jàng suratul fatiha ak suratul sharhi 40 fois bu ñaareel bi nga jàng suratul fatiha ak suratul xadri 40 fois boo noppee da nga def sa astaghfirullah 100 nga def salatu ala nabi 100 nga daal di jàng allahu taxfalosun 1000 boo noppee nga jàng ya allahu ya xayu ya qayyumu 1000 boo noppee nga jàng ya tawaabu ya rahimu 1000 salaati gi ku ko def waa julli gi ku ko def ñaan yàlla sa aajo ci woobee waxtu incha allah suñu borom dana faj sa aajo salaatu gi julli gi moom mënees na see giñ dama xam ne borom xam-xam yi buñ ngàññutoon giñ dinaa ci giñ ne ku ko def suñu borom faj sa aajo ndax loolu moom mu jarrabun miraaran. macha allah Serigne Cheikhouna xam naa nga tàggatu ko mbokk yi sa kàddu gu mujj rek su ko defee ñu tàggatu. waaw maa ngi delloo nag di gën a ñaanal jàmm bu baax ci réew mi suñu borom def fi jàmm ndax joxe woon naa ci ay ñaan di fàttali nit ñi ngir ñu gën koo def yàlla def jàmm ci réew mi lépp loo xam ne itam mooy tax nit ki jàmm mën a am ci réew mi ñu ngi koy ñaan ngeen ñëpp bàyyi ci xel ngir réew mi mën a am jàmm loolu daal lañ doon tàggatoo yu mujj yi. wasalaamaaleykum.